bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. maa ngi tàmbali sama kàddu ci turu sunu borom di wax bismillahi rahmaani rahim di nuyu di sant sunu borom di julli di sëlmal ci ab yonentam ak ñoom ak sahabaam. ginnaaw loolu maa ngi nuyu mboolem mbokki waa daara ji yëpp nuyoob islaam te mooy asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. am mbégte di sawaat ak yéen sunu jotaay bii di Sëñ Tuubaa ak koor te ñu nekkoon ci xasida ak yaa xayra dayfin tey di suñu ñaar fukkeelu bind ak ñett ñu tolloon ci démb wa saafidan kulla shaytaanin bi ma mahoo tey ji ñu ñëw na ci wa mutxifan li dawil ihsaani bi safadi. sëriñ bi mi ngi melal weeru koor di wax ne weeru koor day tënk bépp seytaane ak lam àndal waaye nag en même temps wa mutxifan li sawil ihsaani bi safadi. weeru koor baatub mutxifan bi ismu fahil la min atxafa yatxifu itxafan fa huwa mutxif. kon weeru koor day joxe ay may di ko jox nag sawil ihsaan te mooy ñi nga xamee ne dañoo rafetal. kon danañ leeral dawil ihsaan mooy lan. ñooñu nga xam ne weeru koor da leen di jox ay may da leen di tuuf ay may ñooñi mooy ñan. dawil ihsaan mooy ñan. gis nga baatu al ihsaan mooy diddul isaati mooy diddul isaati mooy naqidul isaati. nit ki bu ñaawul rek mi ngi ci al ihsaan. al ihsaan bii nag moom jikko ju am solo la, melawu kawe la, jikko ju mag la. mooy xaayab la ñuy sàkku ci nit ki, day talub la ñuy sàkku ci nit ñi mooy al ihsaan. al ihsaan xaar la yoo xam ne day dugg ci mboolem jëf yi ak ci mboolem pas-pas yi. amul benn jëf lu dul ñu sàkku ci al ihsaan, amul benn pas-pas lu dul ñu sàkku ci ihsaan. ñoom ñooñi nga xam ne ñoo am ihsaan nag ñoom ñooñee la weeru koor di tuuf ay may. sarixatul islaamiya dañul di dénk jullit ñi ci al ihsaan. loolu dañ ko gis ci ay texte yu alxuraan ak ay texte yu nekk ci sunna. inna allaha yaamuru bil adli wal ihsaan, inna allaha kataba al ihsaana ala kulli shay'in. ihsaan bii Sëñ Tuubaa wax ne ñi ko am weeru koor da leen di tuuf ay may du wax kese kese de, wax la ju ànd ak jëf, ànd ak effort, ànd ak sacrifice, ànd ak joxe, ànd ak tedd ngay jikko. Sëñ Tuubaa li muy wax ne weeru koor dafay tuuf ay may ñi am borom ihsaan yi. ihsaan boobu mooy axalaa maratibul xurb min allahi tabaaraka wa taala, mooy martaba gën a kawe ci martab jege sun boroom. baatub al ihsaan bi nga xam Sëñ Tuubaa nee na ñi ko am weeru koor da leen di jox ay may. asafat mahna al ataa ci loxo rek kalimatu ihsaan ci loxo mi ngi jóge ci xasuna. al ihsaan mooy naqidul isaa, mooy contraire lu ñaaw. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam firi na al ihsaan ci xadis bu siiw boobu nga xam ne Umar ibnu Xataab radiyallahu anhu moo ko solo. ba Jibril ñëwee di laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xadis bu gudd la, laaj na ko imaan islam ihsaan. bi mu agsee ci ihsaan ba Jibril laaj ko
dane ko an tahbudullaha ka annaka taraahu fa in lam takun taraahu fa innahu yaraaka al ihsaan daal mooy nga jaamu yàlla ba mel ne yaa ngi jàkkaarloo ñoom boo ci àggul nga xam ne moom mi ngi lay gis nga xam ne moom mi ngi lay gis kon sawil ihsaan wa mutahifan li sawil ihsaan ñi weeru koor di jox ay may mooy ñi nga xam ne dañuy jaamu yàlla ba mel ne dañoo jàkkaarloo yàlla wala ñu xam ne kon al ihsaan fii ni ko yont bi firee mooy al ixlaas te mooy sellal nga jaamu yàlla ba mel ne yaa ngi jàkkaarloo yàlla bu yàlla teewoon na ngay sell sa jëf nga sellal ko bu fekkee amoo tamit maqaamam mën a def musaaharatul xal bi nga xam ne yàlla mi ngi lay gis kon foofu mooy maqaamul ixlaas kon li sawi insaan mën naa firi ñi nga xamee ne dañoo am sellal weeru koor ñu sellal da leen a jox ay may sëñ Tuubaa dafa yéeme boo xoolee xasida gi baat yi muy tàdd na day daan baat yu riis baat yoo xam dafay ëmm maxnaa lu bare bare gis nga bi muy wax ne weeru ko dafa màgg ci ahlu tuqaa wala ilm wasadi waxoon naa ne ñooñu mooy daanaka lenn diina génnul tuqaa ak ilm ak wasat waaye baatu ihsaan bi mu indiwaat fii wax ne ñi am ihsaan ñoom la weeru koor di jox ay may daanaka ihsaan boobu mooy lépp imaan mooy lépp islaam mooy lubbul sax islaam mooy lubbul imaan mooy ruuxul imaan moo tax Sëñ Tuubaa ay baat yu capital la indi moo tax baat yi danañ ci taxaw kon wax naa la bokk na ci maanaam ihsaan mooy lixlaas kon weeru koor dafay jox ñi nga xam ne dañuy sellal ay may bu la neexee nga déggee ko noonu ndax al ixlaas maxnaa la ci maxna al ihsaan nit ki nag mënta àgg ci ihsaan lu dul daa nekk ab julit àqan gëm yàlla gu set gu dara koo jul bu ko defee xolam dal ci gëm yàlla bu ko defee bokk na ci ihsaan nga yëg ne yàlla mi ngi lay gis loolu mooy martaba muraqabatullahi mooy bi gën a néew ci maqaamu ihsaan sooy julli nga yëg ne yàlla mi ngi lay gis nga julli ci teewlu gu mat sëkk ak xusuux gu mat sëkk maqaama bu gën a kawe nag mooy nga mel ne yow da ngaa jàkkaarloog yàlla te danañ ci ñëw kon al ihsaan ci luqa mooy diddul isaati mooy naqidul isaati kon ñi ku ñaawul rek da ngaa rafetal kon ñi rafetal weeru koor dana la jox ay may ñi sellal weeru koor dana la jox ay may léegi nag nañ ñëw ci al ihsaan te Sëñ Tuubaa ne mutahifan li fi ihsaan weeru koor day tuuf ay may ñi nga xam ne dañoo am al ihsaan borom ihsaan yi al ihsaan ci istilaa mooy jullit bi jaamu boroomam màgganata kawe nga xam ne julli googu jaamu googu dafay nekk ala wacc al xudur ma istishaari muraqabatillahi subhanahu wa taala day ànd ak teew mel ne da ngaa teew suñu borom wala suñu borom dafa teew ci yow nga ànd ak yëg fuglu suñu borom gi tudd naa sellam ak kawe ga nga yëg ne dafa mel ne yow yaa ngi jaamu yàlla waaye yow yaa ngi gis yàlla wala yàlla tamit mi ngi lay gis nga am yaqiin ci ne suñu borom mi ngi lay gis mi ngi lay xool loola mooy pousser jullit bi mu sax ci topp yàlla moo koy pousser ci mu sax di dolliku di jege-jegelu suñu borom nga xam ne kon al ihsaan googu ridaaxun qawiyun anil mahasi la maanaam défense la bu dëgër bu am doole walif mooy yàlla lenn ci borom xam-xam yi am na ñu wax ne al ihsaan huwa al ibadatu wal a'mal allati yataqarrabu biha al muslim ila allahi taala min an nawafil allati lam yufridha allahu ala al muslim al ihsaan daal mooy jaamu yàlla ak jëf yi nga xam ne dalay tax a jege yàlla day tax a jullit bi jege yàlla ci nawaafil yi nga xam ne suñu borom fartaalu ko ci jullit bi nga xam ne fii am na ci lenn ci borom xam-xam yi dañoo wax ne nawaafilul xayri yooyu dañ ko boole ci al ihsaan waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom wala bu la ñu ñëw ci ni ko yonent bi tafsiree am nañu wax ci borom xam-xam yi ne al ihsaan mooy diddul isaati te mooy nit ki joxe ak njekk nit ki fekk lor jox ak njekk ngir jaamu yàlla ci alalam ci darajaam ci xam-xamam ci yaramam loolu mooy al ihsaan
imaamu Nawawi nee na an taxbudallaha ka annaka taraahu nga jaamu yàlla ba mel ne yaa ngi koy gis mu ne alxibaat googu mooy topp yàlla cik boyal mbooleem wasaay fi mbooleem ahmal yëpp dugg ci am na ko ñuy wax as-Sanhaaji nee na al ihsaan mooy al ityaanu bil xasanaati mooy nga dikkee nga jëf yu baax yi te nag al xasanaat mu ne mooy jëf al waajibaat al mustahabaat mooy nga jëf li war ak luñ sopp wa tarkul muharramaat wal makruhaat mooy nga bàyyi yu ñu araam ak yu ñu sib yi kon loolu mooy al ihsaan ñi am ihsaan gii nga xam ne ñoom ñooy borom ihsaan nag ñooñee sëñ bi wax ne weeru koor da leen waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam firi na al ihsaan firi boo xam ne keneen ku dul moom mënu ko woon ci mbindéef fi ngir li ko suñu borom jox ci jawaamihul kalim yonent bi ne an taxbudallaha ka annaka taraahu fa in lam takun taraahu fa innahu yaraaka nga al ihsaan daal mooy nga jaamu yàlla ba mel ne yaa ngi jàkkaarloog yàlla su àggul foofu nag nga jaamu yàlla te xam ne yàlla mi ngi jàkkaarloog yow kon ñaari martaba la am na bu gën a kawe am na bu féete suuf gis nga xaaxida bu mag bii yonent bi joxe bu ko nit ki tatbiixee jullit bu ko tatbiixee dundam gi yëpp day nekk yiw dundam gi yëpp day doon fàggu àddina ak alaaxira kon gis nga mi ngi noonu nga xam ne foofu muraqabatul martaba muraqaba ak musaahada ñëw na nga fuglu yàlla ba mel ne yaa ngi nga am musaahada ba mel ne yaa ngi jàkkaarloog suñu borom mooy bi gën a kawee boo ko amul nag nga àgg ci muraqabatullah mu nga xam ne yàlla mi ngi lay gis am na ci lislaam nag ñetti darajaat wala ñetti maratib yoo xam ne ñu am ci lislaam ci diin islaam mooy iman lislaam ihsaan daraja ji ci gën a kawe te nit mën fa àgg ci jaamu yàlla mooy al ihsaan te mooy an taxbudallaha ka annaka taraahu fa in lam takun taraahu fa innahu yaraaka hadis bi ñëw na ci saxiixun nisaa yi darajaatul ihsaan nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam leeral na ko ci hadis bi ihsaan dafa am ñaari daraja te mooy ñi Sëñ Tuubaa wax ne ñoom ñooñu ñi am ihsaan borom ihsaan yi ñoom la weeru koor di tuuf ay alxataaw ay may yonent bi leeral na ci hadis bii ne an taxbudallaha ka annaka taraahu ba ko Jibril laajee lan mooy alisaan loolu la wax nga jaamu yàlla ba mel ne yaa ngi jàkkaarloo yàlla soo àggul foofu tamit mu mel ne kon nga jaamu yàlla te xam ne yàlla mi ngi lay gis kon ihsaan am na ñaari daraja bu njëkk bi nga jaamu yàlla ba mel ne yaa ngi jàkkaarloog yàlla kooku mooy al martabatul ahla loolu mooy da ngay teewlu màggu suñu borom gi ak jéggu suñu borom gi ci jaam bi nga teewlu ko ci sa mboolem wax ci sa mbooleem jëf yi nit ki du jëf ay mooy yàlla ci kanamu nit ñi bu ko nit ñi dee gis du nangoo jëf mooy yàlla li ci ëpp mooy yàlla da nga koy jëf ci wéet ci nëbbatu nit nag bu àggee ci darajatul ihsaan bi nga xam ne moo gën a màgg nga xam ne day teewlu jege ko suñu borom gi mel ne ku jàkkaarloo ko suñu borom ci dappatu xam ne yàlla xam na ay jëfam xam na ak dolam xam na ay xalaatam su boobaa dootul mën a mooy yàlla jëfam yëpp day doon ci lu gërëm loo yàlla doon lu sori lépp loo xam ne day marloo yàlla bu dee martabatu saaniya nag ci maratibul ihsaan mooy nga xam ne yàlla mi ngi lay gis nga xam ne fii da ngay ragal yàlla ragal ci meram bu dee martaba bu njëkk bi jaam bi day xeemeem ngërëmal suñu boroom bu dee martaba ñaareel bi jaam bi day jaamu suñu boroom xawfan wa rahbatan nga ragal suñu boroom xam ne suñu boroom mi ngi koy gis kon martaba bu njëkk bi nag moo gën a màgg te mooy an taxbudallaha ka annaka taraahu danañ ci ñëwaat sax incha allah kon loolu yaakaar naa leer na am na nag ay xeet ci al ihsaan bi Sëñ Tuubaa wax ne ñi ko am weeru koor dañuy jox ay may am na ñetti xeetu ihsaan ñaar yi dañoo aju ci jaamu yàlla ñetteel bi aju ci taxaw ci xàqi mbindéef yi al ihsaan bi aju ci jaamu yàlla nag mooy nit ki fexe ba dëggal jaamu yàlla gi ngir ragal yàlla
ak daw jëm ci yàlla loola munta am ci lu dul mu sori tere yàlla yi jublu topp yàlla yi taqoog ndigalu yàlla yi ak li yàlla gërëm ni ko sunu borom waxee wala si ne yësaloona maa amar laa bi an yusra wa yaxsana boobu wa yaxaafoona suu al xasaab kon booba leer na ñaareel ga nag mooy bi aju ci jaamu yàlla ihsaan bi aju ci jaamu yàlla nekk bu njëkk ba waaye nag moo gën a kawe xeet bi ma njëkkoon wax noonu te boobu mooy jaamu yàlla gi nga xam ne mooy ibaadatu shawq jaamu yàlla goo xam ne cofeel moo ko lal ak wét lu koo jege sun borom ñaari ñii mooy ñaari xeet yi al ihsaan yi nga xamee ne mu aju ci jaamu sun borom bu ko defee nag xibaada googu dafay xëcc jullit bi ki gëm yàlla mu dem ba mujj sax jaamu yàlla gi da koy xemem day bëgg jaamu yàlla gi da koy sopp ko xam ni mënu koo ñàkk dafay xër ci joxe jaamu yàlla gi di ci yëg ak bànneex bu muy am ci diyaale ki mu diyaale ak boromam gi muy diyaale ak boromam ak jege gi muy jege boromam ak wétlu ko gi muy wétlu ko boromam damay bañ a guddal waaye boo demee ci addis ba nga xam ne yonente bi nee na juróom-ñaari nga nii bu yemal xiyaamee sun borom dana leen keral ca keral nga tudd na ci wa rajulun qalbuhu mualliqun fil masajidi waa ji nga xamee ne xolam sun borom da koo aj ci jàkka ji nga xam dafa day am plaisir dem ci jàkka ji day am plaisir nekk ci jàkka ji al ihsaan nag fil xiyaam bi xuquqi jamihil xalqi mooy ñetteelu ihsaan bi te mooy xeet boobu nit ki day rafetal jëme ci ay ñaari waajuram rafetal jëme ci ay mbokkam rafetal jëme ci teral gan rafetal jëme ci dimbali faqir bi rafetal jëme ci bàyyi may sax boobu ihsaan boobu mooy al ihsaan fil qiyaam bi xuquqi jamihil xalqi kon ñetti xeetu ihsaan yooyu ñu am kon Sëñ Tuubaa nee na ñi nga xam ne dañuy jaamu yàlla xawfan wa ramadan ñooñu weeru koor leen di jox ay may waaye ñi nga xam ne dañuy jaamu yàlla xibaadatu sawq wal unsu bi qurbihi subhanahu wa taala weeru koor leen di jox ay may waaye ñi nga xam ne dañuy rafetal jëme ci seen ñaari waajur weeru koor leen di jox ay may ñi rafetal jokk ak mbokk weeru koor leen di jox ay may ñi rafetal di teral gan te gan gi mooy gën di gan te mooy weeru koor moom itam ñu koy teral di teral mboolem gan yi bi sifatin amin ñoom itam weeru koor leen di jox ay may ñi rafetal jëme ci di dimbali faqiir yi ak miskiin yi weeru koor leen di jox ay may ñi nga xam ne dañuy rafetal jëme ci bàyyi may ak ñëpp weeru koor leen di jox ay may gis ngeen waxe Sëñ Tuubaa ni muy xóotee kon gis nañ ne al ihsaan am na ñaari maqaama maqaam bu ci njëkk mooy maqaamul ixlaas te wa huwa ijtihaadul mu'mini fi istihdaari rahmatillahi taala lahu wa ittilaahu alayhi wa qurbuhu minhu nga xam ne jullit bi day farlu teew ba mel ne mi ngi teewlu jëmmi suñ borom mi ngi teewlu jëmmi suñ borom mi ngi jàkkaarloo suñ borom moo tax loolu da koy poussé ci mu sellal jëf ji kem tulaay kattanam foofu nag mooy maqaamu shahaadati fil ihsaani loolu su mooy jullit bi ki gëm yàlla gi am musaahada jàkkaarloo xol mel ne xolam dafay gis suñ borom loolu la ñuy wooye al musaahadatul xalbiya te loolu mooy xolub ki gëm yàlla leer naññ ak gëm yàlla basiraam leer naññ ci xam yàlla bu nit ki réussiré ar ruxitul xalbi gii ci la nit ki di am maqaamul ihsaan ak wa xaqiqatul ihsaan bi nga xam ne mooy bi gën a kawe kon mi ngi noonu bi ci topp sun borom dañoo digal ñu rafetal ci téere bu tedd bi ne inna allaha yaamuru bil adli wal ihsaani al ihsaan gii Sëñ Tuubaa wax ne ñi ko am weeru koor da leen tuuf ay may mooy nit ki rafetal ay jëfam yi nit ki jëfam yi muy def mu def ko al itqaan bi shakkalin taam kon mën nañoo wax ne al ixlaas dana firi al ihsaan dana firi al ixlaas nit ki sellal ci jaamu yàlla nit ki sellal ci jaamu yàlla am ihsaan am na ay xeet
am na lu ñuy wax al ihsaanu mahallaa rafetal jëm ci yàlla am na lu ñuy wax al ihsaan ilal waalidayni rafetal jëm ci sa ñaari waajur am na lu ñuy wax al ihsaan ilal aqaaribi rafetal jëm ci mbokk yi am na lu ñuy wax al ihsaan ilal jaar rafetal jëm ci dëkkandoo yi am na lu ñuy wax al ihsaan ilal fuqaraa rafetal jëm ci ñàkk ñi ak la ñuy wax al ihsaanu ilal nafsi am na lu ñuy wax al ihsaan fil xawli mooy rafetal sa wax ak sa jëf rafetal jëm ci yataam yi ni ak miskin yi jirim yi ak ñàkk ñi ak miskin yi rafetal jëm ci bàyyi ma yi rafetal sax ba jëme ci jamaadaat yi te mooy yi amul ruu kon sëñ Tuubaa nee na ñi def rafetal yëpp ñi def rafetal yëpp weeru koor da leen di jox ay may kon gis nga baatu wa muttaxifan li sawi ihsaan yi baatu ihsaan googu sëñ Tuubaa jëfandikoo baat bu capital la baat bu riis la baat bu firi ay maanaa la li ma waroon wax ci baat bi jeexul de waaye li ma am ci waxtu moo jeex muy ñaar fukki minute yi kon maa ngi doon ngàtt di jéggulu di baal ñëpp àq bu subaa ñu ñëw ak yéen àggale baatub al ihsaan bi ba ñu xam ne sëñ Tuubaa sunu waa ji ku xereñ la xakim la mooy baat bu ci ne da ko indi fa mu war a nekkee mu ëmb maxnaa ba mu war a ëmb ci tënk nga xam ne baat bu sew la baat bu gàtt la waaye ëmb maxnaa yu bare bare yoo xam ne nii li ci sëñ Tuubaa soxla yëpp day am